maam Maodo nee na ala kulli matbu'in dalalatu taabi'in lima huwa ajda laa li jalbi ata war na ci képp koo xam ne am nga ña la topp nga yee leen xamal leen waroo yittewoo rek lañ lay jox xaddiya gi rek moo la ñor waaye ñi yeewu ñu xam ci seen diine xam yàlla xam yeneen bi tegu ci yoon wu jub yitteelu la loolu musiba la loolu képp ku koy def na nga tiit te xam ne loolu ngay lekk lewu la yemul foofu nee na wa taalimuhum fardun walaw bi ijaratin wa illa alayka al ismu yawma alliqa nee na ña la topp nga tegtal leen yoon wu jub xamal leen donte ni xamal gi day aju ci payoor dañ lay fay sax ngir nga yee leen xamal leen yàlla xamal la yeneen bi teg leen ci yoon wu jub donte ni dañ lay fay ak payoor da ciy aju nee na nga yëg ni farata la lu ko may rek bu ëllëgee bàkkaar bi sa kaw ndodd lay tegu mbokk képp koo xam ne dangaa topp sab sëriñ war na fexe mu xamal la yàlla xamal la yeneen bi teg la ci yoon wu jub lu ko may rek yëgal ni ñaari morom yi ànd ngeen di naxante ab sëriñ ni ñuy fase soxna lañ koy fase ab sëriñ bu la tegul ci yoon wu jub xamalu la yàlla xamalu la yeneen bi ne ko fa ñukk ni yàq bu naqari des koy fase wuti ki nga xam ne moom moo la mën a jubal ndax sëriñ ndollan la gis nga ndollan loolu bu ko mënta def ci yow danga ko fay bàyyi ndax kat nit ki boo koy topp dafa am lam la tanee nga war ko koo toppee bu dee loolu mu la tanee nag feeñut seen diggante ci seen ànd bàyyi ko fa kon lii la maam Maodo wax ñi bàyyi ci xel wasalaamu aleykum wa rahmatullah